yéen ñi dëkk Touba bu ngeen yaakaar ne ndigal dafa amatul wala sëriñ bi day digle lu mënta ne booba njabootu Seera Faal gi dañ seen nekkatu buñ demee ba njabootu Seera Faal newtu ci kaw suuf su boobaa ndigal bu la neexee mu booy bu la neexee lu sëriñ bi santaane ngeen fab sànni fële wax naa ne fii nee naa ne sunu borom ba mu naree suturaal sëñ Bamba la ko sàkkal ñoo xam ne yittewuñ lu dul moom camion ngaa ka benn bant da ko gën junniy taal bi yu tappale benn taal bi yu dëggal da ko gën sëñ Bamba dëkkam ba woowu fa kenn yéen a daw ñëw anam bu ne dawee na ko nit ñi daw wut si ko muy wut borom kon la mu fay digle ku mu neexul da ngay génn dara bàyyiwu ne fa lu seen bakkan ak seen alal ak seen pas-pas bu ngeen bëgg a rawale kon da ngay tënk ci li sëñ Bamba bëgg mënoo ko nga génn kooku sunu borom bu ëllëgee da koy wax lay abut parce que sama suuf si yaatu la lu teewoon nga génn kenn nootu la yow yaa not sa bopp moo tax yéen ñi toog Touba te sëriñ bi li muy digga neexu la ñeen yéen a not seen bopp pour Seera Faal li jënti Touba ak nitam ay simili la yàggut waaye nag ku ndigal la yooyu laa yaasuuna laaha maa amaruhum wa yaf'aluuna maa yu'maruun foofu la nekk ci digganteem ak sëñ Bamba moom day borom moo tax am na ku baax ku wax ni kuy jëfe ndigal yow am nga lay fay jégle kay lañu xool ay mbiram waaye alhamdulilah sëñ moom léppam set na lu mu digle suñu borom a ko digle yee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam digle ko murid yu baax yëpp ànd ci murid yu mel ni man sama classe bi nee nañ sëñ Bamba da leen a jaral milliard lañ bëgg wala million ngir liggéey lañ ko sëñ Bamba yow koo xam ne bu la digalee doo def bu la teree doo bàyyi koo xam ne dana la jugal ci barab bii demal ci barab bee ngir fii dama ko bëgg a defar nga ne doo jub wedd sa wax sëriñ teg fu ne nga ne kooku jaral na la sa bakkan jaral na la sa alal dañ ko bëgg a liggéeyal xam nga ne waxoo dëgg de